kaana qur'anan yamshi ala al ard boo bëggee xam kan mooy Seydina Muhammad mooy rek alquran bi dox ci kaw suuf waaye gannaaw melokaan yu rafet yooyu yëpp mbokk yi ñu koy wax te ñi ci xiirtal suñu bopp dinañ ci xiirtal dinañ ci bàyyiloo xel ñu ciy góorgóorlu di ko roy waaye am na yeneen melokaan yoo xam ne yonent bi dafa ne ab julit war naa fexe ba mu nekk ci moom am na doo xam ne waxtaan nañ ci mooy wàllu bokkaale waaye bi ñuy waxtaan tey bunt bu doy waar la bu naqaree wax ndax lu tax dafa diis moom mooy li ñu tuddee rëy atakabur rëy melokaan la boo xam ne lu tax ñu tànn ko bëgg cee waxtaan yonent bi ne mooy melokaanu waa safara yàlla nañ ci yàlla musal mooy melokaanu naafiq comme que dañoo bëgg a nekk nit ñu baax bay baaxal nit ñi di xool ci ñun kon nag yenn saay nit ki war nga fuyatiwaat sa bopp mi ngi mel ni rek benn armoire boo defoon sa yére yenn saay nga jékki-jékki fëggaat xool ndax taqut ndax mbóot ya sawuñ ca ndax yàqul nga xool yenn saay nga gis yii de yàqu na ne nañ ko cuub wala yii nañ ko maye wala lii bëri na nangam lu ci mën a am doomu aadama noonu muy xoolee sañ-seem noonu la war a xoolee li nga xam ne nag mooy jikko yi nekk ci biir te nag kuñ ci laal rek nga gis sa bopp waaye alquran nag mbokk yi mooy ñëw di laal nit ñi par force te kenn du ci mën dara da ngay jàkkaarloo waa ji muy wax nga yaakaar ni Imam Dramé bii daal wóor na ma sama mag daal xuloo ba mu waxoon moom lay lool da ko nettali mu taxaw ci jàkka ji di wax rek waaye man xam naa li muy wax jaaru jutur waaye man la doon waxal fekk waxul ak yow ñëpp lay waxal alquran ñëpp lay waxal gis gi nga ci gis sa bopp nag mooy melokaanu jullit du lu bon melokaanu jullit biir mooy nga dem ba la ñuy wax ci alquran nga gis ci sa bopp su baaxee gën a xuus su fekkee dafa def nii nga ne lii de Imam Dramé dafa wax waaye man mii la waar xaaral mu ma demee naa defar sama bopp jaru ngay ñëw sax naan Imam Dramé yow de man mi nga waar tey de li nga doon wax yëpp mi ngi ci man déedéet yow déggal rek te jëfe ndax yow ak Imam Dramé ak Imam Ndiaye yéen ci yem alxuraan dafa ñëw pour ñëpp pour defar société bi kon nañ koy déggee noonu kon damay woyfal kàddu gi nag dafa diis yàlla moo def cër bi ñu tuddee rëy muy melokaanu ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw yàlla nañ ci yàlla musal mu def seen pay ëllëg muy nit ñuy torox nit ñuy doye di noo ngi sant borom bi nga xam ne mooy aji màgg te képp koo xam ne yaa ngi xëccoog moom ci mbalaanam googu wala melokaan googu ñu tuddee al kibru rek bu boobaa yàlla ne dama lay dog wala mumma boo ko solee tamit du rafet doomu aadama lay yell ci moom mu wane ak jaam waxuñu doyee di ba léegi de nit mën naa fonk boppam te du rëy waaye rëy nag il faut ñu jàngale ko ndax yonent ay saa sam moo ñuy jox définition bi incha allah mbokk yi ñu ngi doon di seede amul benn buur bu yow jaamu ci dëgg ku dul yàlla ñàkk jaamu ñi di indi ay duma ak rëcc yowmal xiyaam yàlla nañ ci yàlla musal kenn la kenn du ko bokkaale ci nguuram loo ko boole rek mu wàccal ak loola naka noonu la ñuy dellu di seede suñu sang sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la doog a nekk nag ndawam natt na ko nag ba jaam ji am na al ubudiya mu wone tamit man mii jaam laa ci kanamu borom yàlla na ko comme que da ngaa wàcc comme que da nga am yërmande comme que da ngaa teey da ngaa mën a muñ da ngaa régler da nga ma jox sama cër man nag man doy nga ma modèle mu jox la ci gaa yi nag ñu mën laa roy yàlla tànn ko teral ko digal ko nag moom Seydina Muhammad li ci gën a doy waar ngir muy doyee dal képp koo xam ne da nga bokk ci ñu rëy kon nit ku rëy baaxul ndax yàlla bu demee bay digal yonent bi ne na ngay doyee dal na ngay weer ñi nga xam ne dañoo rëy defe na am na fu ñu yegg te yegguñu fenn te duñu dara léegi-léegi rek ñu fàttale nekk pënd ak poussière doomu aadama war a def nànk war a dal ak noo mën a toll ku la mën a jur askan boo soqee ko daraja ju la yàlla jox alal joo mën a am ndomba tànk joo mën a am amoon na ku fi amoon te wan na ginnaaw kon nag fexeel ba dal te rafet alal bu mu la yóbbu
daraja bu mu la yóbbu. am na ñoo xam bu ñu amee alal tuuti rek c'est fini yooyu yëpp mu nekk nag ay melokaan yoo xam ne jullit yi war nañ cee waxtaanee ñu wàccaat ci kaw suuf ndax mënuñoo naaw dana ko wax ci alquran wala tusaxir xaddaka linnaas wala tamshi fi ardi maraha inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur waqsid fi mashik waxdud min sawti inna ankar aswaati la sawtul xamir yàlla dañuy wax ci alquran jël ba jël exemple bu tuddee baat bi na mu ko tuddee laa koy tuddee rafetul waaye jël mbaam ngeen baal ma ci kàddu gi mbaam yàlla di ko misaal doomu aadama joo xam ne mi ngi cëppi ci kaw suuf ne kii xanaa xamul boppam lépp lu nekk ci moom mana muy cëppi waxinam xoolinam definam mel ni koo xam ne du dee mu ne yooyu yëpp wax dëgg yàlla munoo bokk ci ummatu sayyiduna Muhammad di dundee noonu mun ta nekk munu di dund alquran di jàng alquran melokaan boobu nekk ci yow mun ta nekk loolu nag lu jar a bàyyi xel la te nag mi ngi lëmbee àdduna ñu dolli santati yàlla moom mi nga xam ne mooy def lu ko soob julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy weer wi fenk wan ñu yoon mooy sang bi nga xam ne moom la ñu war a topp waaye nag niñ ko war a toppee moom moo gënoon wàcc moo gënoon mokk moo gënoon am humilité ci jaamu yàlla yi yàlla ne sayduna muhammad seen sang boobu bu fekkoon ne kenn waroon naa daagu tiitaru sayduna muhammad moo ko yeeyoo waaye musu ko def musu ko waxee am na ñoo xam ne seen wax sax da nga ci gis tiitaru ak wanewu ak rëy ci wax ji rek da nga koy dégg bés bu nekk yéen a ngi xool télé yi ak jotaay ngeen di dem am na ci ñoo xam ne day feeñ ci seen col am na xool day feeñ ci seen jëflante yooyu yëpp mu nekk ay melokaan yoo xam ne doone gëm naa yàlla bëgg naa Seydina Muhammad yaa ngi ca jàkka ja yore alquran te melokaan boobu nekk ci yow kon mbokk yi ñaan gi ñu ñaanal Seydina Muhammad yàlla bu deñ di dotteeku ci ay àndandoom ak ay ñoñom ba ci ñun ñii kon ñu ngi dénk suñ bopp leen dénk suñ képp lay kàttan xam ne rëy de amut solo képp ko wàccee sa bopp yàlla yëkkati la am na benn borom xam-xam bu ñu ne Ibnu Ataillah as-Sakandari benn borom xam-xam la bi muy jàngal ñu koy jàngal ci wàllu tarbiya ci wàllu yar nan ngay fexe ba lépp loo def ci lu baax yàlla dimbali la ba du yàqu xam nga doomu aadama mën nañ ko yar mu jàng am intelligence nekk ci mbooloo mi di jaamu yàlla waaye mu jékki-jékki la mu defoon yëpp yàqu mu teew ci kanamu yàlla ne yàlla anal li ma jiitaloon yàlla ne dara dikkagul mu ne déet man kañ jàkka ja maa doon ubbi maa doon tëj alxuraan kaamil yi nangam yàlla ne ko loolu yëpp da nga ko doon def ngir wanewu gaa yi tudd nañ ko te nag amoo fi dara moo taxit mu wax ci aaya fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan al amalu saalih nag mooy suñu problème amalu saalih boo ko déggee mooy jëf ju sell jëf ju yiw jëf jooju rëy du ci mën a dugg wanewu di ci dugg moo tax Ibnu Ataillah Sakandari bañ koy jàngal ci pied boobu dañ ne ko udd fan wujur dëkk fi ard xamuul yi fa ma nabata mimma lam yudd fan lam yutimmu nitaaju ne sëriñ bi ne ko dama bëgg ngay ne ma benn pepp dugub mu jox ko pepp dugub benn ñu ànd ba ci tool bi mu ne ko teg ko fii mu teg ko ci kaw suuf si noonu bu ñu bayut mu ne xam nga fu mu nekk mu ne waaw mu dem ba jimmu jamono taw am mu ne ma léegi gasal mu gas mu ne jëlal pepp bi nga suul ko mu suul ko mu ne ñaar ñii su tawee ba ndox mi laal leen ba daj leen ñoom ñaar ñëpp bii jàkkaarloog asamaan xam ne mi ngi ci kaw dafay nëb waaye bi ci suuf dafay jebbi mu ne ko loolu xamoon naa ko waaye lu tax mu ne nëbbu gi mu nëbbu moo tax mu am njariñ waaye kii feeñ gi mu feeñ moo ko yàqal loolu nag moo lëmbee jamono ñu bëri mën nañu jaamu yàlla
mais mënuñoo nëbb seen jaamu yàlla ba mu nekk yàllay kese. il faut bakkan ci dugg, il faut seytaane fëkk leen bànneex wanewu tiitaru. am na ñoo xam ne la ñuy def tant que nit ñi dégguñu ko sax duñu kontaan ñëpp lañ koy wan. boo leen gërëmu ci ay mbooloo mere nañ leen. bu kenn boo xam ne defoon na fii dara lu baax ci jàkka ji ñu toog ba si yàgg dégg Imam Ndiaye mi tudd kàddoom waxu ko jékki-jékki naan jàkka joo ñoo bon foofu kañ dootuma defati dara millions yu ma fa dugal kenn tudduma kenn gërëmuma. yàlla lañu bëggoon mu gërëm la yàlla lañu bëggoon mu tëj la yàlla lañu bëggoon nag mu wutu la ci yow waaye dégg ni ñoo bokkul. kon mbokk yi li may bëgg a junj ci bayit boobu mooy nañu bàyyi xel ci xeetu feeñ ak bëgg a feeñ. ñii def promotion liggéey ñooy def ay visibilité ak yooyu ñooñu nañ ko def waaye l'islam moom c'est le contraire yàlla lu mu bëgg rek fa man kaana yarju liqaa rabbi fal yaamal amalan salihan képp koo xam ne waxuma yaakaar de foofu du ko firee raja képp koo xam ne wóolu nga waaw wóolu nga am nga certitude bés di nga jàkkaarloog sa borom fal yaamal jëfal waaye jëf ja yàlla na nekk jëf joo xam ne jëf ji yiw la yàlla na yàlla dégg loolu. kon mbokk yi wane fii laa bokk nii laa mel amul solo li nga def na dëppoog sunna waaye tamit na nga ko coppee ci sayyiduna Muhammad ndax daanul wanewu te yàlla ne bu kenn war a daagoo ci pénc bi moom yeeyoo na daagu yàlla certifié na ko ndax ëdd ba ni rabbi fax sene ta'dibi yàlla yar na ma te rafetal na yar bi kooku mën naa tiitaru yàlla na ko bul tiitaru mukk du jëfu jullit bul rëy mukk du jëfu jullit mu ne nag rëy nag day diri nit yóbbu ko ba safar safaanu rëy nag mooy tawaadoo mooy nga nekk nit ku am humilité nit ku wàcc nag firu doyadi ñoom ñaar bokkul ci baatu wolof nit mën naa wàcc oyof nooy te du doyadi mukk bokkul de kon nañu bàyyi xel ci dund gi ñuy dund l'islam buñ fi nekk rek di wax rek mu mel ni ñëpp yaakaar nañu lépp dana baax waaye am na ay melokaan yoo xam ne jafe-jafe di nekk suñu biir moo ko waral am na ñoo xam ne dañu yàq ne communication du communication de ñoom jikko ji nekk ci ñoom ñoo mënu dëkk ak kenn ndax dañoo rëy ko bu rëy nag moom boo dëkk moom da nga am problème parce que loo wax rek mu ne daf maa xeeb loo def rek mu ne ci def maa xeeb moom noonu la koy gisee loolu moo tax nag yàlla teel a wax Seydina Muhammad ne ko demal ci saabe yi nga wan leen ku mu nekkoon ci yow moom na nga ko summi ndax bu yàggee ci yow rek safara nga jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu mbokk yi ne doomu aadama bu muy yëkkati bakkanam suy wax di fuuftalu di yëkkati ay mbaggam di changer ay doxin di junju ay wax yoo xam ne kenn xamu ko pour wane léegi da ngaa soppeeku wa dafa am benn tolluwaay boo toll ne ko jaru ko fi déedéet même doxin gi na yiwe bul changer doxin ngir tey yàlla am na lu mu la dénk déedéet waaye tamit ñi nga nekkal doomu aadama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax roy ko jafe mooy saaba yi dañu gis ne ak li ko yàlla defal lépp ku mënoon nit la moom Seydina Muhammad ku mën nit te bokk na ci buntu yu rëy yi nga xam ne mooy tax nit ki séq ak borom am boromam mooy mën nit même ba ci nuyoo du la doy dem soo roccu sa loxo du rocc loxo bu la nuyoo ci précipitation sax keneen di kii day tourné jékki-jékki tàppaat la daw dab la nuyu la ah baal ma de dama doon wax nangam bëri na ay mag ñoo xam ne noonu la ñu mel wax gi day gàtt te day am maanaa ku teey lay doon ku nooy lay doon ku yëg ñi mu nekkal jox leen cër leen màggal même bu ñu tollul ak niveau am même bu ñu jegewul ñoom dañ leen di yëkkati mag ñi noonu lañ doon def day ñëw ci benn barab fekk fa am kenn ko fa taxaw di fa jiitoo def dara yu ñëw topp ci ginnaawam ne ko bismillah mu def pare na am ngeen kilifa de kilifa gi de macha allah gaaya nag doog a tourné nag pour fonk kilifa googu ndax am nañu yàlla barkeel seen làmmiñ ba nga xam ne ñu teg leen fenn foo xam ne bu ñu waxee dañ nga xam ne ñii duñ wax ngir bakkan waaye pour defar ay nit rek da nga gis kilifa ñëw xam ne waa ji la muy def xaw na diggu doomu waaye mu ñëw rek xool li am solo rek jaajëfal sa waay jaajëf waay ni nga taxawee doy na waar de rafet na lool lii de bu dakkul de macha allah ñëw ba ci mbooloo mi wax ko mbooloo mi yëpp kontaan yooyu yëpp nit da ngay yëkkati nit waaye doo ko detteeral
ab julit koo xam ne gëm nga Seydina Muhammad bokku ci melokaanu ngay detteral nit maanaam di ko tuuteel di ko toroxal di ko doyadal di ko xeet moo tax ñu ngi ñëw nag ci lan mooy qaida al kibru lan mooy définition rëy biñ ko laajee Seydina Muhammad saabee na ko waaye yow comme que da nga wax rëy ngay wax ñun dañu sangu ba set sol ay yére yu rafet ñun loolu la ñu xam dañoo civilisé laal ay parfum mu ne leen loolu du rëy sol yére yu rafet dëkk ci kër gu rafet loolu mën a am ci lu baax lu rafet ne loolu nekkul rëy ñu ne ko kon nag yonent bi gàggantuwuñu lan mooy rëy mooy bañ dëgg wax dëgg nag yomb na nga taxaw di wax dëgg ni yomb na waaye dëgg ñëw ci yow nga nangu dëgg gi looloo jafe ku ko am gëm yàlla rek du ko mën yombul de waaw yenn saa yi gars yi ñu wax la dëgg rek nga naxasaale rek tourner page wax feneen wala wax leneen waaye boo dee nit boo toogee xolaat na xale bala mu wax dëgg la de man mii dama juumoon xam nga am nga ndimbalu yàlla reconnaître ses erreurs nangu ne nit nga te nit matul loolu ak ku gëm yàlla moo koy def mooy benn définition nangu dëgg beneen bi nag mooy bañ a xeeb doomu aadama koo gis bu ko xeeb ko ñun kon Sénégal danañu am problème ñu ku ci am tuuti da nga bëgg am mbooloo da nga bëgg a rëy buñ la tuddul nga mer waaw tamit ku ci am dafay xeeb ñamu àndaloon démb wala barki démb wala dina jombal boppam sax ñëw ci mbooloo mi am na ñoo xam léegi cette situation yi rëy na responsabilité bi rëy na rëy yoo xam ne pour ñu julli jàkka problème la juma moom waxatuñu xanaa it ba it la ñuy ñëw yooyu nag mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne yu doy waar kon doomu aadama war na di bàyyi xelam ci alquran ak njàngale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yaakaar na ne bu asamaan si doon wàcc mën na ko téye ci ñenn ñi bopp waaye yéen ci bi ne du noonu doomu aadama noo mën a toll ku la mën a jur ak foo mën a bàyyeekoo ngeen la del yër alquran soo ko yëre daa wàcc daa dal daa teey boo gisee ñi alquran yar boo dee jàkkaarloo bët ak bët wala nga xool ni ñuy dundee rek di nga xam ne ñuy war ngaa defaru tardé nga lu bari yaa ngi kër-kër yi nag dem jàkka ja yaa ngi jàng alquran yaa ngi yëre kurus dafa yaa ngi ci dara ba yenn saa yi nga jékki-jékki dem barab nga gis nit ngeen toog waxtaan da ngay dellu rek yedd sa bopp xam ne yow nekkate commencé goo sax yar lu am solo ci doomu aadama nit bu amul yar amul dara xam-xam lu mu màgg te amoo yar amoo dara tiitaru wanewu mooy melakaan yi nga xam ne mooy melakaanu yahudi ak yenn xeetu nasaraan yi loo moo tax xeetu Seydina Muhammad yàlla wax leen ne wala tamshi fi ardi maraha yow yonent bi yàlla moom la wax tamshi anta bul dox ci kaw suuf di tiitaru ndax munoo xar suuf si ba dugg ci waaye montagne yi munoo yéeg ba jot ko kon defal nang waxul yonent bi de ñun ñii lay wax jullit yi mu ne jomb na ci Seydina Muhammad moom bi doon bégle di xuppe moom muy def loo xam ne yàlla bëggu ko mu nekk melokaan bu ñaaw bul yëkkati sa kàddu ci kaw nit ñi mel ni ku leen xoxatal den tiital des fois nga am employé wala kenn koo nekkal di nga yuuxu ci moom yuuxu goo xam ne li tax nga yuuxu ko mooy da nga ko wane autorité nga maanaam dafa am dimension boo toll may na la ko ba nga xam ne mën nga ko nappaaje déedéet bul def loolu wa maa yarfaw sawto ala naas Seydina Muhammad musul yëkkati kàddoom mu tiim doomu aadama musul yëkkati ay mbaggam musul wanewu kon ñun doomu aadama nañuy ñeewante suñuy diggante nañ ñeewante suñu biir te ñun ñëpp ay miskin lañu duñu dara lépp yàlla moo ñu ko yoreel nañuy setantal waxu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ji mi wax ne qiila duxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha ñu def na fa la yem mu ne fa biisa maswal mutakabbirin am na ñoo xam ne yàlla da leen di jékki-jékki si gaa yi malaaka yi ubbi leen buntu safara ñu dem dàq leen gaaw ñu dul malaaka ne waaw yàlla loolu lu ko waral mu ne waaw parce que ñoom dañoo nekkoon ci kaw suuf di tiitaru di wanawu
al mutakabbiru aduwullah wa adu nafsi wa adu nas kii rëy rëylu yonent bi nee na noonu yàlla la bu ko kenn dimbali kon nañ ko wax boppam waaye noonu boppam la ma nga yàqal boppam waaye noonu nit ñi la lépp lu war nag loo xam ne farata la da cay gàttañlu ay caaxaan da cay def lu ëpp njortam du mën a def yiw ndax du ko attan te rek wala yara anna li ahadin alay fadlan du yaakaar ne kenn day jox te amul kenn ku ëpp ngëneel kenn koo xam ne moo tiim na ko ci kaw déedéet walaw kaana fi gaayati iflas donte dafa dem ba nekk ci diggante ñàkk gu jégg dayoo tamit moom tamit dafa mel ni lu ñu tuddee xeetu ñëg la benn feebar bu nekk ci moom boo xam ne mënutu génn ci moom yaakaar ne képp ku dox ci kaw suuf rek moom warul wàcc sa kaw te fekk na du noonu waaye te ci mujj bi mbokk yi wax na tamit ki nga xam dafa am di réy réeru waaye kiy ñàkk tamit di réy réeru dafay am nit day ñàkk ba pare saa mu xam ne yàllaa ko def mu ñàkk mu teey waaye day réy réeru da ngay sonn sa bopp rek waaw olof nee na nit ay garabam kon nag del wàcc di waxtaan ak nit ñi nangu dogal yàlla ba yàlla di soppi li nga xam ne moo nekk ci yow loolu la ñu indi woon wa bi qawli haza wa astaghfirullaha lii wa lakum saani muslimin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim